asalaamaaleykum mbokk yi amaat nañ rek loolu yéen ci xibaaru météo yi fi ñuy tàmbalee ci gën a fees ci xibaaru météo mooy am peex am nañ ko ci digg réew mi parce que foofu daanaka ñaar fukki degré ak lu dagal la ñu am ci guddi gi loolu nag ànd nag tàngoor wu fees ci bëccëg gi parce que ñeent fukki degré am nañ ko ci gox goxaan yu bëri ñu xool nataan niir ci Afrique sowu jant nu muy demee asamaan su leer lañu am comme démb asamaan si daanaka bëriwul ay niir am nañ ko rek ci côté diggante Mali ak côté tuuti ci Mauritanie bi mais li ci des yëpp asamaan su leer lañu am jant bi na fenk bu baax ba tax na tey yi ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool seddaay guddi gi nu muy demee seddaay guddi gi nañ ko am ci digg réew mi nañ am ñaar fukki degré ci ay gox goxaan yu bëri fu mel ni Mbour ak Fatick dañ ko am tamit ci digg réew mi Diourbel ñaar fukki degré benn bu ñu demee ba ci Kaffrine am ñaar fukki degré ñaar mais Ndakaaru du sedd bu baax parce que na am ñaar fukki degré juróom parce que boo xoolee li méngale Mbour ak Ndakaaru daanaka juróomi degré la bu ñu demee ba ci bët Saalum bi tam ñaar fukki degré ñett la ñuy am ci gox goxaan yu bëri fu mel ni Ziguinchor Sédhiou ak Kolda bët Saalum bi nag na am bët gànnaar bi mooy na am ñaar fukki degré ñett mais raw gàddu gi nañ ko am Podor tas na am ñaar fukki degré juróom-ñaar foofu mooy gën a tàng ci guddi gi diggante Matam ak Bakel tam ñaar fukki degré juróom benn ak ñaar fukki degré ñett la ñuy am diggante Tamba ak Kédougou tamit nañ am ñaar fukki degré ñett Tambacounda ñaar fukki degré benn ñu am ko fële ca Kédougou bu ñu demee ba ci bëccëg gi nag maanaam bëccëgu àllarba bi bu muy demee ci wàllu tàngoor bi tàngoor dina fës bu baax ci digg réew mi fu mel ni lu gën am ñeent fukki degré ak benn ñeent fukki degré benn yooyu tam nañ ko am Matam ñeent fukki degré ñu am ko fu mel ni Linguère ak ñeent fukki degré ak benn ci capitale Ndoukoumane bi fu mel ni Kaffrine ñeent fukki degré ñu am ko Bakel bu ñu demee ba ci Ndakaaru nag mooy gën a feex tuuti parce que fanweer degré ak benn rek lay am boo la xoolee diggante Louga ak Ndakaaru fukki degré ràññee na leen parce que fanweer degré ak benn ñu am ko Ndakaaru ñeent fukki degré ak benn ñu am ko fële ca Louga bët Saalum bi nag daanaka amul ñeent fukki degré parce que fanweer degré juróom-ñett lay am fu mel ni Ziguinchor Sédhiou am fanweer degré juróom-ñaar fanweer degré juróom benn ñu am ko fële ci Kolda ak asamaan soo xam par yenn saay mu nis par yenn saay sax asamaan si leer bu baax donc mbokk yi bu ñu ko tënkee tàngaayu fees dañuy am ci digg réew mi ak ñeent fukki degré benn ba ñeent fukki degré lu tegal la ñuy am Ndakaaru moo ciy gën a feex parce que fanweer degré benn rek lay am li ci des nag asamaan su leer la ñuy am mbokk loolu la ñu leen doon tey di leen dox dig daje ba suba ak jàmm mais bu leen bàyyi def suñu plateforme yu mel ni Twitter ak YouTube ak yeneen plateforme pour ay information yu ñu gën a ràññeele ñu ngi leen dox dig daje ba suba ak jàmm wasalaam